مع السرور والنجاح بالرباه والسلام مع اندفاع النقم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ndokkeelawaat julli ñi yëpp ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk te mooy weeru gàmmu weer wi nga xamante si ni ci la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gane woon àdduna di ci ndokkeele julli ñi yëpp di ci ndokkeele mbokku taliba yëpp waxtaan yi nga xamante si ne baaxoo nañ leen ko indil bii di ñaareelu waxtaan wi ci borom xam-xam bu mag ak suñu soppe di sëriñ Ahmadou Mbacké am na waxtaan boo xam ne jaaroon na fi mu waxtaane woon lu jëm ci weer wi ak solo si nga xamante si ni am na ko ak li ci xewoon te mooy nee nag àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàccuwaay yi nga xamante si ni suñu borom jox na ko tey jii nag ñu indiwaat beneen waxtaan woo xam ni du génn solo si weer wi ak li nga xamante si ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy mbindum Serigne Touba ak doole ji nga xamante si ni am na ko ak xar baax gi nga xamante si ni nekk na ci ak tawfeex ji ci yàlla suñu borom def ci xarañteefam ci wàllu mbind ak technique yi nga xamante si ni mbind mi am na ko wala ni muy bind it maanaam am na ko tey jii nag loolu lañ bëgg a waxtaane loolu lépp it du génn maanaam wàccaayu gàmb gi ak waxtaan yi nga xamante si ni moom lañ ciy def ndax sëriñ bi dara am génn du yonante bi xaaji mbind ñi boo ci topp yi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lay dellu ndax léppam ci moom la jëm kon xam naa nag loolu lañ bëgg a waxtaane tey jii nii kon danañ ci waxtaan wu yaatu woo xam dina am solo lool kon xam naa damay bàyyi sëñ bi mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci thème bi te mooy dooley mbindum sëriñ bi kon balaa nekk lu lool rek ñu xam maanaam mbindum sëriñ bi lan mooy mbindum sëriñ bi ak yan xaaj ci la bind. waaw aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara sëñ Mouhamadul Fadil maa ngi lay ziyaar bu baax di am mbégte bu baax ci ànd ak yow jotaay bi di sant yàlla bu baax bi mu mayee nu fekk waat weer wi nga xam ne weer wu sell la di weeru mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam di weeru sëriñ bi itam ginnaaw loolu ni nga ko waxee sëriñ Tuubaa maanaam mbindam moom mbind mu rëy la mu am doole la itam waaw doole mbindum sëriñ Tuubaa mi ngi tàmbalee ci ne moom lépp lim bind génnut alquranul karim génnut itam wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax yàlla defal na ko lii tax mbind a jàkk mu am ci tawfeex ju kawe moom maanaam sëñ bi moom boo génnee wetu baatin gi ak saayir gi teg ne jëmmi xam-xam moom mbooleem ñi jamononte ak moom dañ ko seereel moom xam-xam bu rëy te yaatu te mu am ca nag tawfeex joo xam ne moom yombut a am waaw loolu moom boolem borom xam-xam yi jamononte ak moom tàmbalee ko ci alqaadi ma jaxate kala seereel na ko yoo xam ne loolu lay tegtale ak ku mel ne Seyidu Daar Samba Tukulóor Ka ak ku mel ne sëñ Mamour Anda Sali mi nga xam ne mooy waajuram nag te jàngal ko lu bari ci lim jàng ak ku mel ne sëñ Mamour Anda Sali xam nga ci jamono yi sëñ Tuubaa jamono yi muy jàng ci moom daana am téere yoo xam ni téere weesar lay doon mu wayaat ko bi mu ko wayee dugalaat ci yeneen yu mu jëlee feneen ak mbiri boppam nga xam ne du bokk ak nga xam ne des na ko ràññee ak ndey ji du bokk ak ndey ji moom dana ko indi ci anam gu maandu te xereñ te ànd ak mboolem li xam-xam laaj waaye da ci am yoo xam ni ba mu ko defaree sëñ Mor Anta Sali daa bàyyi ndey ja di far di jàngale lii sëñ Tuubaa mujj defar li mu mujj liggéey téere bi mu mujj def loolu moo lay xamal ne kon ki ko doon jàngal moom loolu rek tëskee la ci moom
bokkut ak nag ku mel ne tey boo demoon ku mel ne Baabul Cheikh Sidiya ca gànnaar maanaam usuli bu mag la muhaddis bu mag bu ñu xam dégg nga bind ay téere ca gànnaar moom xam nañ ko ñooñu ak ku mel ne Baabul Hamdi Baabul Hamdi maanaam seexu Saadaliya daanaka foofee ca gànnaar ci jamono jooja ak ba ca Cheikh Ahmadul du Baddi ñoom ak ñi mel ne ñoom ak maanaam sanaqite yi moom ci wàllu xam-xam nii loolu dana ñëw ci dana feeñ ci waxtaan moo tax suñu tubaab moom jëmmi xam-xam moom yàlla da ko ci defal tawfeex mu teel a jekku xam-xam yi teel cee géeju ba nag ni ko suñu borom nag xëccale boppam tànnal ko boppam waajalal ko boppam def ci moom loo xam ne wax dëgg yàlla moom monsieur Fouta gis ku mel ne moom ci biir dégg nga ñi nga xam ne ñoo fi wëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam jëmmi mbind nag moom dafa am beneen xusuusiyee ci mbiram mooy anaala nii fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini loolu la wax maanaam nee na suñu borom may na ko ci mbind loo xam ni musu koo may mbindeef te loolu mooy lu wér xam nga Sëñ Tuubaa dina ko doon waxtaane ci jamono yi njëkk màggal gi fi mu ne lim bind rek ci kaw suuf amul ko bind waaw amul ko bind lu toll ne di Sëñ Tuubaa bind ndax liñ ci gis ci ay diiwaan yi nga xam ne yenn yi way la yenn yi wesar ci téere yi liñ ci dajale ci bayit rek am na mbokk moo xam ne maa ngi doon wax naan ne nee na ma dajale na ci lu xaw lu mat 60,000 bayit juróom benn fukki junni ci ay bayit ak lu topp bu ko teg wesar yi fànn yëpp it bind na ci waaw fànn yëpp bind na ci am ci yoo xam ne bindu ci ab téere waaye da ci ko junj ci biir waxam ci ay maanaam fànni xam-xam yu bari moo tax kon mbindam bu loolu lépp weesoo nag dafa amaat beneen tawféex ju ci am ci mbindum Sëñ Tuubaa ndax benn ci alxuraan la tànqe léppam wax na ne atat fi imtidaaxil Mustafa ayu rabbihi bihillahu asra lil ula wa huwa yaaruju teg ca ne xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ay mawlaahu tuxraju nga xam ne am daax yi muy def nii ak mboolem li mu bind rek ci biir alquranul karim la ko tànqe ci géej googee la ko tànqe fi mu ne la ci gën a yéeme mooy dafa wuuteeg nag itam ña ko jiitu woon xam nga ba léegi si daanaka ñiy bind nii dañuy roy rek ak maanaam di nettali ak itam jaar ci tànki arab yi rek dafa am arab yi nu ñu baaxoo bind fi ne bu ñu def xasida dañuy def lu ñuy wax xësal da ca wax yoo xam ne yow ak jigéen ñu mas a jaflante rek ak ay gent yoo xam ne yow mosoo faa taxaw jigéen ja xamoo ko nga xam ne loolu sax mën naa dugg ci wax lu amul damel jigal donte nangu nañ ko ci way waaye si bi loolu lépp da ko génn ci wayam wax na ne xëyyëbtu anzami anil fuduli maanaam caaxaan maanaam dama ko génn samay wax xëyyëbtu anzami anil fuduli al yawma lillahi wa lir rasuli am na fi wax ne xëyyëbtu anzami anil taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali yonte bi tagg bi ma koy tagg du ma ci boole di def xësal di tudd ay gent yoo xam ne yu yàgg la woon ak yu demee am na fi wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliya fa sanadi xam nga loolu day junju dégg nga maanaam la Naabiga Zubyaani ci waykat shu'araa'ul jaahiliyya da bokk moo waxoon ne yaa daara mayyata bil aliya fa sanadi dégg nga aqwat wa taala alayhi saliful abadi xam nga bërëb yooyu mu tudd nag al aliya fa sanad loolu la suñ bi wax ne dégg nga jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliya fa sanadi maanaam loolu ay caaxaan la ko jàppe di tudd bërëb yoo xam ne maanaam bokkut ak li nga bëgg a wax moo tax loolu da ko génne ci wayam fi ne tey buy wax ba war a dellu ci waxi keneen sax loola bu ci dara caaxaan mbaa ab safaat nekk fi ne da koy daal di moytu gis nañ mu jubbanti ku mel ne Abdullah ibnu Muawiya ibnu Jaafar Taalibi baykat mag boobee xam nga daa waxoon ne kilaana ganiyun an axihi xayaatahu wa nahnu ida mutna ashaddu taganiya waaye sëñ bi xam nga bi mu wax bay junj loolee dafa wax ne wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiya maanaam mi nga xam ngeen wax ne wa nahnu ida mutna kilaana ganiyun an axihi yoo ne maa yow kenn ku ne maanaam soxlawoo sa morom
maanaam sa morom tax na soxlaaloo keneen dara waaye kii moom sëñ bi moom da wax ne suñu borom ci moom moo tax man soxlaaloo ma kenn dara wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiya loolu la muy mbind moo xam ne itam dara njuumte nekku ci loolu moom yàlla ko suturaal defal ko itam muy xifsu xam nga nangu nañ ñëpp nangu nañ ne am nabi yu day am lu ñuy wax isma maasum waaye wali yi itam nangu nañ ne day am xifsu maanaam wali nabi yu mënta mooy yàlla bu ko bëggoon du ko man la yàlla jaarale ci moom ak la yàlla bëgg ci moom rek loolu lay jëf waaye nag bu dee wali yi moom dañuy wax ne moom mën na koo man def waaye nag du ko def am na qaabiliye bi am na maanaam mën na def ak mooy yàlla waaye nag du ko def mukk ndax yàlla koy sàmm léegi nag ki nga xam ne mooy sayyidul awliya yi sangub awliya yëpp di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu noonu la ko suñu borom sàmmee ba mboolem lu njuumte moom amul ci mbind mi yaqi qilaamiyal xata wa sahwa njuumte amu ci sabqu qalam amu ci baqin kafaniyal ida wa dawa léegi nag yow man ngaa bañ a dégg li muy wax xam nga maa ngi ko doon nettali xëy na loolu damay dagal buñ ci duggee sax mën naa jiital waxtaan waaye dafa am waajoo xam ni ca ginnaaw ya xëy na loolu sax kii nga mooy moom dafa ay xasida yoo xam ne yoo xam ne moom ay njuumte da cee ne bi nga ko waxee nag ma ne ko maanaam waa ji maanaam bala ma ci wax dara boobu xawma ku ma ko doon waxate ma ne ko bala ma ci wax dara waa ji li ma koy njëkk a wax mooy moom ku dëgëru fit la xam naa ne ku dëgëru fit la ndax sëriñ bi xam nga ñi ko taskiya ñooñu maanaam dafa am ñu ko taskiya ñoo xam ne tey mooy ñi nga xam ne ñoo raw ci xeeti fànn yi maanaam luga al arabiya ak ulum al luga al arabiya ak yi demee mën naa ci joxe misaal ku mel ne al allaama al adib naxwi ñu xam ko fële ci gànnaar mi Cheikh Mouhamad ibnu Ahmad dalil al yanqubi ibnu Ahmad dalil al yanqubi maanaam wàllu ulum alaat yi moom yàlla def na moom mu géeju ci géeju goo xam ni mësi futa xam ku ni mel ci wet googu waaye gis nga xasida gi mu def ci sëñ bi ba mu jëflanteeg sëñ bi dafa wax ne an naxwu wal lugatu ilmu al arabi wal juudu wassaxaau inda al kurabi chiimatuhum fa jaahum du rutabi ahmadu bamba man ala bi rutabi najlu xabibillahi du taaddubi fa salaba al jamia ay salabi dégg nga minhum fa saaru maahu kal xushabi illa ashiratu nabiyi al anjabi ne maanaam xeeti xam-xam yi suñuy xam-xam la muy al naxwu al arabi ak luga al arabia ak xam-xam yi ci ne waaye neen dafa am ku ñëw ci suñ biir mel ne dafa jël xam-xam yooyu maanaam nangu ko ci noonu daal ci teg ne fasaaru maahu kal xusabi nga ne boo toogee moom dañu mel ne u dénk doo am loo wax doo ñemee wax doo mën a wax noonu ngay xaw a mel ci moom daal ci teg ne ko ahmada bamba yaa axat tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi maanaam yow Cheikh Ahmadou Bamba lu tax ngay tooñ arab yi daal ndax seen xam-xam yi moom seeni xam-xam la nga jëw nag gën leen koo xam loolu ak tooñ la daal ci teg ne yaa ajaban min saalihin muhadabi yadlimu ahla diini ahla nasabi ne lii moom xar baax la lu yéeme la ndax koo xam ni ku baax ku mel ni moom ak ni mu amee diineeg ni mu nekkee amee sharaf yi nekk ci moom loolu anta ngay tooñ moom tooñ googu moom moo tax moom lu yéeme la wa maa zulmihi li baadi al arabi naala min annabiyi kulla arabi salla alayhi llahu mubdil ajabi min ajamiyin arabiyin nasabi ngoog moo tax kooku maanaam da nga xam ne moom wàll googu wàlli xam-xam yooyu moom maanaam ñoo ko ci taskiya nga xam ne mooy ñi raw ci fànn yooyu mën naa jox misaal ku mel ne Abdullahi ibnu al Atiq ibnu Dil Xilaal moom it ku ñu xam la ci géeju ci al-lugha al-arabiyya ak leen fi ne am na sax Cheikh Mouhamed moo daaxul miska ci te karaamal Cheikh Bamba nee na am na ku baax ko gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ci jataay Abdullahi ibnu Atiq ibnu Dil Xilaal mii bi mu ñëwee yonent bi da ko woo teg ko ci wetam fonk ko ngir ni mu mel ci lugha al-arabiyya ni mu ci géejoo
mas naa ànd ak Cheikh Mouhamad Ali Cheikh Mouhamad Ali mooy maam yi Mouhamad Hasan wul Dado mii ñëw ci sëñ bi ñëwee ñoom ñaar kenn ku ne def ak xasida Abdoulaye waaye mën na maa wax rek ku ma ne Abdoulaye al Atiq moom mi misaal mi ma bëgg indi al allaama al yaqubi Abdoulaye al Atiq ibnu dil xilaal bi mu ñëwee moom xasida gi mu indi ci sëñ bi xasida gu yéemu la maanaam ci luxa bi rek fi ne ñu bari mënuñu ko dégg moom waa ji ma wax naan sëñ bi daa am yàq ma ne ko yow xasida gi rek fi ne boo bi lu ko fir loon yëpp mën dañ ko mën a fir mi moo tàmbalee ci lillahi wahmun gada min waxdihi xarada saxal xamimu ala aataafihi raxada ba àgg ci wax ne aafika taaliuhu saxdun wa martauhu saxdaanu tuudixa laa ilbun ala dadada maanaam xasida gu luwaa noonu waaye ci li ci yéeme mooy ci biir waxtaan wi dafa am baat yu muy laaj sëñ bi baati lugal arabiya baat yu muy laaj lu muy tekki waaw sëñ bi ne subhaanallah ibnu dil xilaal yasalu an kalimati min alluga al arabia waaw ne lii day yéemu ne ibnu dil xilaal moom baat bu ko te ba mu koy laaj dégg nga te ibnu dil xilaal xam nga maanaam kon ginnaaw nag ñooñu ñoo mel na te booba jamono yi may wax ni booba xam nga xëy na ñoom sax seen yoon yi moom ci mujj gi lañ ñëw ci sëñ bi moom boobu yaakaar naa sëñ bi moom benn ma nga gànnaar wala ginnaaw bi ñu jógee gànnaar waaye yaakaar naa sax boo jamonoy gànnaar la wala boog ginnaaw bi mu jógee gànnaar waaye lu mën a xew moom ñoo ko tëskiyee ci wet googu. kon ñu mag ci wàllu xam-xam yooyu yëpp maanaam ci jamonoom ba ci lu mu jug jamonoom. waaw ñëpp témoigné nañ ni maanaam moom. waaw sëñ Ibnu Xaadima Jaxate Kala gis nga dim ko wax ne ko yow day noo doon sub sëriñ ci xam-xam waaye fi ne moom daanaka xaw nga yaay sunu sëriñ waaw. kunta tilmisan wa sirta aban wa sirta cheykhan waaw mi ngoog gis nañ ñeneen noonu Xaadima Jaxate Kala moom gis nga xam-xamu arut ñun suñ majalis bi boobu yàggul téere yi ñu ci jàng moo ko taalif waaw moo ko taalif nga xam ne daa mujj bu sëñ bi masaa indi ay way la muy yitteewu mooy jéem ko mokkal moom da ko wax ne may moom mokkal ko waaye nga xam ne du nekk di ko toppal mi ngoog kon jëmmi sëriñ bi noonu la demee waaye nag boole koog itam wetuk geneen wet mooy barke bi ci suñu borom def ci mbind mi waaw barke bi ci suñu borom def nga xam ne dafa am leerug boppam gu ci ne ci mbind mi mbindam dafa am leer gu ci ne goo xam ni maanaam moom leer la goo xam ni ku ko jànkonte rek xam nga ko waaw maanaam baat yi muy jëfandikoo rek baat bu ci ne dafa mel dafa am leerug boppam goo xam ni moo ca ne loolu moom ku ko jànkonte rek xam nga ko teewul mu wax it na li muy bind rawatina li muy tagg yonente bi ak salawaat yi loolu da xam ne ci lawhul mahfuz la ko jëlee waaw waajaha lawxi wa qilaami lawxa ñe sama alliwu dafa mel ne dafa janloog lawhul mahfuz mel ne seetu ci moom rek moo tax loolu njuumti mun ci am moom aslan mas naa wax sëñ Modou Racide nett na ne sëñ ma banji sëñ bi mas na koy am lu ñuy yër mu lu muy jàng moom sëñ ma banji ci kanam sëñ bi ba mujj nag mu am baat boo xam ne da ca taxaw nee na sëñ bi ne ko baat bi daa xanaa dalaa jaaxal mu ne ko waaw baat bi de nee na sëñ bi xamal ko ne ko waaw bu ngeen masaa am baat bu leen jaaxal fu ngeen ko xoole mu ne ko ci xaamuus ak yooyu yéen demee mu ne ko man de samay baat moom ci lawhul mahfuz lañ koy xoole sëñ ma bañ nee na ma tàmbalee teen nii mu ne ma la yow mbaa loolu doo nuru ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla ngi ci kaw asamaan si te ko lawhul mahfuz kuñ koy wan foo mën a féete rek foo nga gisee moo tax kon li ma ci bëgg a misaal rek mooy mbind la moo xam ni daa mat sëkk te ànd ak leer wajal tawalifi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir ak jëmmi leer la yoo xam ni leer gu rëy da cee ne koo xam ni moo tax nga gis ñi jànkonteeg moom maanaam waxuma la ci wàllu sax jàng parce que yooyu waaye ñi nga xam ne ñi jànkonteeg moom ci jëflante rek ci gëstu loolu dañ ci jànkonteeg yu bare bare yoo xam ni fan yi la am mbokk yoo xam ne ñoo ngi toog ñuy waxtaan ci yu mel noonu ñi nga xam dañ ci gëstu nii rek ci taalifi sëñ bi ak waxi sëñ bi ak mbindi sëñ bi dañ ci jànkonteeg yu yéemu ci loo xam ne da nga xam ne lii maanaam xarbaa la mi ngoog
di loo xam ne itam yonente bi da ko tëskiya bég ci ànd ci nga xam ne ida katabtub tasamal muxtaaru ida katabtub tasamal muxtaaru kama li iblisa bihi istitaaru iblis dong moo ci mer ak gaa yi iblis moo ci bégut moo ci àndut moo ci jéem a indi sikk te mënu ko te yàlla nangu lépp itam qabila rabbul alamina kalimi yàlla nangu lépp dégg nga kon noonu la demee bu dee nag li nga mujj wax mooy xeeti yi nga xam ne moo ci ne loolu mas na ko tënk ne ci ñaar te mooy am na ci xasiide yoo xam ni ak mbind moo xam ni xam-xam ci la jëm ci xeeti xam-xam yi xeeti xam-xam yépp nga xam ne yooyu moom lay wax léeg-léeg ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa nga xam da ko yeesale diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci xeeti xam-xam yi maa ni waxaat nam ne kitaabati tubayyinul furuda wa sunana alladi kafa tamrida nga xam day leeral dégg nga farata yi ak sunna yi di leeral itam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadiyatu rabbi qad hadatni wa suffiyat wa xatti yuril garraa dal xussi wan na yi maanaam day leeral sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral ñëpp nag képp koo xam ne maanaam bëgg nga mu leer ci yow rek boo ñëwee ci mbindum sëñ bi li yonente ba nekkoon dana leer ci yow dal xussi wan na yi ñi jege ak ñi sore ci yow yabustu fi sunnatihi xattil funuun noonu la wax kama batastul madha muddata sidi waaye day dundal lislaam itam da ci am mooy maanaam wetu mbind moo xam ne day dundal lislaam di ko jàngalewaat rajawtun qiyaadal xisbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxyaa bihi xayru islaami maanaam gën ci lislaam lay leeralaat xam lislaam moom ni nga ko xamee rek sëñ Baye Galas lislaam daa bari yu ci tabbi ginnaaw yonente bi daa bari yu xew bari yu ci dugg bari yu génn yooyu nag sëñ bi ñëwee moom da ko yeesalaat delloo ko fa nga xam ne fa la ko yonente bi bàyyi woon nga xam ne ëpp lu yeesut lañ ci dugaloon te bokk ci mu dugalaat ko mu génne ko lañ ci génnewoon tam bokk ci mu dugalaat ko mu mat sëkk moo tax lislaam jooju nag boo seetloo xeeti lislaam mas na ko tënk ci ñetti xeet ñetti fànn ñetti wàll mooy wàllu pas-pas ak wàllu fiq mooy yi cër yi jëf ak jëflante bi diggante doomu aadama yi ak wàllu tasawuf mooy iman islam ihsan nam roote ci xadiis Seydina Jibril bi Buxaari net li ak Muslim ak yeneen ak yeneen yooyu nag lu ci ne sëñ bind na ci bu dee ci tawxiid moom bind na ci lu bare maanaam nga xam ne gën jaa néew téeméeri téere moom liggéey na ko ci yoo xam ne yenn yi téere xam-xam la ni yenn yi di ay xasiide tawxiid yoo xam ne da ci jàngale waale day maanaam ci anam tawxiid la ko liggéeyee yooyu lu mel ne Mawaahibul Quddus fii nazmi nasri Cheikhina Sanusi mat juróom benn téeméeri bayit ak juróom fukk nga xam ne ci tawxiid la ko def na da caa waay Ummul Barahin boobu bu Muhammad ibnu Yusufa as-Sanusi Tilmisaani Faydul Ganiyil Mughni dégg nga fii nazmi ma ani suluki yughni man ñaari téeméeri bayit ak nangam sa mbokk mu baax mi sëñ Seexuna nga sarxu na ko sara bu am solo ak lu mel ne Faydul Alim al Xabir al Wahid fii ma la yustaghna anhu min at tawxid ak lu mel ne jazbatu shigaar an laibin li xidmatil muxtaar al xidmatul mutahara fatxul fatax al alim al xabir fi bathi ilmin yu addi ila al ajri al kabir jaalibatu saada ak yeneen yooyu yëpp tawxid la bu dee ci fiq mooy lu ak ci julleeg woor ak asakaak ak jëflante bi takk li ñuy wax maanaam takk soxna ak lu ak ci jaay ak jënd ak miraas ak yooyu nga xam ne moom lañ tuddee maanaam fiq loolu it sëñ bi way na ci lu baree maanaam bind na ci bokk ndax bëgg lu bare bare ci misaal bind na ci al jawharu nafis fi aqdi nathri l axdari rais te la axdari yu boobu Muhammad wala boog Abdourahman al axdari Abu Zayd al imam Abdourahman al axdari téeréem boobu moom la sëñ bi way foofu man na juróom benn téeméeri bayit ak juróom-ñett ko naan daanaka juróom-ñaar téeméer daanaka waaye teewul bind na yeneen am na yoo xam ne way maanaam liggéey maanaam téeréb jàmbur la woon mu wayaat ko waaye am na yoo xam ne moo ko njëkk a bind ci misaal ci wàllu ngént def na ci téere su gàtt boo xam ni mu ëpp ñaar fukki bayit ak ñett mu tudd nahjul xaqiqa fi hatki sitril xaqiqa noonu la ko tuddee téere su gàtt la ci fi ne tey am na yoo xam ne mu sarxo ay téere lu mel ne Risalatul Abi Zayd moom sarxo na ko waaw sarxo bu am solo boo xam ne moo la guñ ko xëy na génn gut lu mel ne Muxtasar Cheikh Khalil way na ko
way na ko wax nañ ne way na ko ba mat man gis naa ci koo xam ne yor na ci lu bare xooluma ko nag waaye dama ko wan gaa yi dañ ne kilifa yi xam nga dañ lay wan rek waaye Muxtasar boobu la ak yeneen ak yeneen waaw bind na itam ci tasawuf moom mën nañ ne moom li mu ci bind kenn xam nu mu toll ay Masaalikul Jinaan ak Mulayyinu Sudur Munawwiru Sudur Maxaaliqu Niiraan xadis Yonent bi itam def na ci ab 40 xadisan boo xam da ko dajale comme ni ko borom xam yëpp daa defee tuddee ko Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar mi ngoog bu dee ci xikam yeeg wasaayaay xikam yi gis nga Rawdu Rayaahiin génne nañ ko min xikami Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne tey liñ fa dajale ci xikam rek xawma xikam yi jot a mool moom ci xikam Ibnu Atala Sikandari yëpp moo leen ëpp xikamam yooyu moo ko ëpp mooy wax ju gàtt joo xam day fees del ak ay maana mi ngoog bu dee ci dénkaan yi moom gis nga sëñ la dajale woon na ci majmoo mooy bu ndaw bi sëñ Saliou dajale woon na beneen majmoo bu gën a mag Rawdu Rayaahiin génn nañ min wasaaya Cheikh al Xadim radiyallahu anhu bokkut ak Silkul Jawaahir ak diwaanu Silkul Jawaahir nga xam ne wasaaya moo ca ne mi ngoog bu dee nag téere yoo xam day dajale mboolem imaan islam nga xam ne lépp diina ji lay jàngale loolu def na ci ay téere yu mel noonu mel na ci imaan lu mel ne tasawur Shigaar mën naa dugg foofu ak lu mel ne tasawur Shubbaan ak ñu demee bu dee lu mel ne wàllu teggini murit loolu def jagleel na ko téere mooy Nahju Qadaa'il Haaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj mat na 200 bayit ak nangam ak fukk ak ñaar mu way ci téere su gàtt boo xam ne al allaama Ahmad ibn Muhammad al Haaji Shinqiti moo ko defoon muy dem rek boo ñëwoon ci siira Yonent bi itam bind na ci fi ne barsan bii ñuy jàng ci gàmm gi sarxu na ko wax ne sarxu na ko man gisaguma ko ndax boo ko da fi ne ni ñu ko xamee téere yi day am yoo xam ne day am ku ko yor te du maanaam moom yàlla am na ci nag ci misaal lu mel ne sarf ilmu sarf xam nga sarxu na Nuzhatu Zarif bi nga xam ne moom la al allaama addiye ji Ibnu Abdillahi al Kumli al Shinqiti bi mu defoon Nuzhatu Zarif bi ñu jàng fii rek sarxu na ko boobu moo xam nga fi ne mool nañ ko fan yi rek moolaat nañ ko mool bu gën a jàpp boo xam ne ñoo ngi ndokkeel gaañu ko mool bu dee ci siira moom it barzan bi wax nañ ne sarxu na ko am na téere yoo xam ne da ko jagleel masal ñiy jàng xam-xam zaadu zawit taallumi li rabbihim boobu téere la bu am solo boo xam ne ci wàllu jàng ak jàngale ak nan maanaam aada bi jàng ak teggin jàng noonu ci la ko jëm bu dee ci lu mel ne naxwul arab yi fi ne tey shahada tulaab bi nga xam ne noonu ci lañ jàngee naxwu nga xam ne moom daa way matnul ajrumi yow boobee nga xamoon bu yàgg boobee di moom it di téere bu am tawfeex mat na 200 bayit ak nangam docteur Chouaibou Thiaw moom it sarxu na ko sarxu bu am solo moom it bu am solo waaye doy na sëkk ci xam na maanaam boo ko jàngee daanaka dégg nga naxaw loolu nun ñëpp moom ci lañ jàng xam bu dee Alfiyatu ibnu Maalik wax na ne sarxu na ko donte man gisaguma ko ak yéen demee kon maanaam xeeti fànn yëpp ci wàllu xam-xam moom da ngay gis ne sëñ bi maanaam bind na ca waaw bind na ca def na ca liggéey. kon mel na ni xeeti xam-xam yi li muy nekk xam-xam saaxir nii te am na ay jagoo ndax lu mel ni tasawur si xaar ñu ci gis maan yàlla moo ko digal. waaw jox ko digal ngir mu dugg ak Yonent bi ak yu ni mel. waaw loolu it ba tey moom ci mbindum sëñ bi la xam nga mujj loolu tasawur si xaar ci mujj gi la. tasawur si xaar ci gànnaar la ko defee dañu wax moom loolu moo tax daa mujj jamono yooyu nag fekk na mu fees dell. moo tax lu muy def rek ci ndigalu yàlla la koy defee ndigalu yàlla nag buñ ko waxee fi ne mën ngaa gis ñoo xam dañu am jafe-jafe ci baat yu mel noonu waaye gannaaw maanaam ilham ci mën na cee jaar ci ilham xam nga wax yu ñaar la wax yu bi nga xam ne moom la yàlla wax yu yonente yi ak bi muy wax yu awliyaaw yi ak gaañu baax ñi te loolu wax yu ilham lay doon gis nañ ci alxuraan sax xorondoom yi suñu borom wax yu leen aw xëy na ila naxli dégg nga soxna sa waajuru sayidina Musa alayhi salaam gis nañ ila ummi Musa aw xëy na ila ummi Musa suñu borom wax yu ko kon suñu borom dana wax yu ñeneen ñu may ay ambiyaaw waaye nag wax yu boobu ilham lay doon moo tax sëñ bi lu bari day wax ne ndigalu yàlla ci laa ko defee bokk na ci rek téere boobu ak yeneen waaye téere maanaam mbindum sëñ Tuubaa moom maanaam am na xusuusiya wuti na wax dëgg yàlla ak mbind yu bare loolu boo ko yëree rek te jonjoog moom di nga ko yëg di nga ko yëg
di nga ko yëg. kon xam naa ne xarañteef gi rek. waaw gis nañ xarañte gi nekk ci wàllum mbindam ni muy bindee ak technique bi ak yu ne mel ñu dugg ci rek. waaw loolu it ba tey lu yaatu la Baye Garas mooy sëñ bi moom daa xereñ ci mbind moom man damay wax sax ne sëñ Tuubaa daa yëg ne maanaam lakk wi moom am na ci tawfeex moom loolu moom da nga ko yëg day wax ne day wax ne ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi ne maanaam yonente bi wax maanaam liggéeyal naa ko ci mbind loo xam ni yéem na sax ñi nga xam ne ñoo gën a kawe ci wàllu lakk wi maanaam da leen a jommal daha man sama fi lugaatihi ajiban ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi am na feneen fa wax ne qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana nga xam ne sëñ moom yëgoon na ne li muy wax ni wax ju neex la wax ju neex la ju kawe la ju yéemu la ju am tawfeex ju amuk leer la itam moo tax moom jëmmi mboolem yi nga xam ne day neexal wax ci ulumul balaaga maaneeg badia ak bayaan yooyu dafa fees dell ci mbindam fi ne ci misaal lu mel ne jinaas dangay gis maanaam moom day mel ne da ko yomb moom jinaas moom maanaam àgg na sax moo tax jinaasam maanaam fii di wax ne malayka yi sax dañ caa bekk ni muy jinaas bi mi def ci wax ji shi'ri yansajimu bil lusumi wa bi jinaas yi bi dil xaysumi ci misaal mooy ñaari baat yoo xam ne dañuy toftaloo maanaam bokk nuñ leen di bindee ci misaal te bokkuñu lu ñu tekki loolu waajo ma doon wax naan daa jàpp ne ay yàq wax na ci yu mel noonu nga xam ne moom nga xam ne waa ji daa am njàngam ba sotteegut ci misaal lu mel ne yaqini xubba ma laa yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi loolu wax bar na lool yaqini tarka am daaxi sayidin kafaani bihi lbaaqi dawi zulmi wal ghayyi nga xam ne ñaari yaqin yi benn bukk sama lu muy tekki yaqin yu njëkk ji mooy ñàkk a sikk sàkk mooy safaanum sikk sàkk nga ne lu wóor lu wér yaqinu ñaareel ji mooy mi ngi jóge ci wiqaaya mooy fekk da ko maanaam yaqinam moo ko fegal bëgg lu may lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg sallallahu alayhi wa sallam xam nga ñaar yooyu moom bokkuñu yaqini shakka fi sirri wal alan léeg-léeg loolu indi na ko ci yeneen mënees na ko misaal ci beneen baat ci misaal wax na laqad tabayyana li kulli man aqal anna ilahiya al ida anni aqal xam nga aqal day mel ne mën nga ne fekk ñaari baat yi bokkuñu lu ñu fëri aqal ju njëkk ji mooy ku amum xel aqal ñaar ñi mooy suñu borom daa jéng daa téye daa jéng dégg nga ñi nga xam ne ñoo ay noonam laqad tabayyana li kulli man aqal anna ilahiya al ida anni aqal da leen jéng téye leen bu mën a ñëw accès ñoom waaw yeew leen ak ci lu mel ne laazamtu aafiyatan laysat bi aafiya wa laysa yanxu janaabi dayqun aw taraf xam nga ñaari aafiya ngi noonu laazamtu aafiyatan laysat bi aafiya ñaari benn bokk ci sama doon firi aafiya bu njëkk bi mooy jàmm ñaareel bi mooy judu dog nag dégg nga loolu bari na loolu ci misaal léegi mu am jinaas boo xam ne wax jinaas naqis boo xam tey ñaari baat yi wenn xaraf ci la ñuy wutee loolu bari na lool lu mel ne muqaddama na gis lu mel ne naqiyun taqiyun xam nga foofu fee noonu la fii taa rek loolu rek moo leen wute naqiyun taqiyun ak najibun ajibun naqibun raqibun nasibun xasibun du ataaya muqaddamu gis nga foofu daa bari lool jinaas boo xam ne an naqis tey boo ji jinaas boo xam ne tey maanaam baat yi benn lay doon waaye masque yi ñooy wute loolu bari na lool ci minam yooyu nag mooy li neex maanaam bu ñu wax cafka xam nga luxal arabi yi moom mu ne su ko xam neexit bi te jàngoo ko moom ak kuñ koy nettali rek mënoo ko xam alxuraan boo gisee mu jommal arab yi mooy zawq al bi ci ne ak al balaaga maanaam zawq maanaam mu xasinaat badiiya yi ci ne nga xam ne amul ci beneen téere loolu itam kii jàng maanaam bindu sëñ bi day gis cafka goog yi gi ci misaal am jinaas yi nga xam ne tey masque yi rek ñooy wute wala ci mën nañ ko misaal lu mel ne li mu wax ne zeyni talaazumu maa lixtaarahu maliki wa xirfati wa kunuuzil aayu wal xurufu bayit wa ci topp mu wax ne lahu midaadi wa aqlaami wa alhamani
wa xuzutu minhu ataaya duunahu lxirafu xam nga xirafu ak xurufu fi ne benn baat nga daanele ko ñaari xabb yu wóote loolu xam nga sikk la ci way mu ne wax ita waaye sëñ bi xam nga def ko beneen fi ne tey xasida gam def sax asiinu mujamatan moo ci gën a yem nga xam ne moom da nga jàpp ne fii ita ra aat yi daa bëri asiinu mujamatan wal kaafu war raau lil baa i war raa i wa wal baa u war raa u xam nga da nga gis raa yi day bëri xasida gi da caa bëri waaye ci mujj ga wax na ne wa fil qasidati raatun mukarraratun du noonu la ko wax maanaam wax ne waaye nag ma ita amu ci maanaam raa yi bëri na waaye benn raa bu ci bokk sa morom lay firi amut noonu la ko waxee noonu la ko waxee mi ngoog moo tax fii itam loola ci am fi wax na wa xirfati wa kunuzil aayi wal xurufu fii wax ne waaw mi ngoog walaysa fiha bi hamdillahi itaaw mi ngoog noonu la ko waxee mi ngoog moo lii fii loola fi am fi ne tey léeg-léeg jinaas bi maanaam wenn xaraf rek mooy wutale ñaari baat yi loolu bari na loolu mooy ci mbindam de lu mel ne man zanna annahu yumaathilu rasul fala yafuuzu inda rabbihi bisuul nga ne raaki rek ma ñëwut foofu loolu mooy cafkak neexiti lugal arabiya ci misaal la abtagi dahra bil qur'ani min badali wa qaada lillahu min qur'anihi madada bayit wa ci topp mu ne laqad tabayyana li anna alkitaba hudan wa qaada li kulla xayrin qad yakuffu dada an wenn xarab rek mi ngoog léeg-léeg tartib bi moo leen di wutale wa rahmatun tanmu ala man alimu wa amilu wa min hudan taallamu alimu ak amilu xam nga ñaare baat yi ni mu jege ak mi ngoog moo tax nag kon mu daa wax ne tabassamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukkal xannaasi maanaam jinaas bi daa béglu rasul lay nee na fu ma ko tàmbalee rek muy muuñ moom rasul lay sallallahu alayhi wa sallam day muuñ iblis it tàmbalee jooy ndax xam na ne lii moom wax ci moom maanaam neexu ko daal wax ju jubee nii ju baaxee ji ju leere nii ju amee tawfiq nii loolu neexu ko moo tax loolu sant na ci yàlla ba tey ala alladi yasurruhu jinaasi dégg nga yasurru afdalal wara jinaasi bu ñëwee ci leneen lu mel ne lu suuf maa la yalzam lu suuf maa yalzam moom it moom loolu it lu jafe la mooy ci misaal xaraf wi ngay daaneele wa ko jiitu itam nga daanele ko nga moom ñu bokk xam nga bu dee ci way fi nga daanele rek la ñu seet moom bu ñëwaat bayit bu ñëwaat da ciy daanoo léegi nag nga fexe ba xaraf wa ko jiitu itam moom it di daanoo noonu te loolu jafe-jafe la léegi loolu sëñ bi dara gënu ko jafe te loolu sëñ bi ay xasida la ko def rawatina bi mu jógee ci géej gi am na xasida yoo xam ne yëpp noonu lay demee ci misaal wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida nga xam ne jiim gi moo jiitu daal gi fee moo ko jiitu fii itam loolu nag lu jafe la fii ne fexe ba daal ji ñëw rek nga maanaam nga daane la ko loo xam nga yomb na moo tax luzum maa yalzam te loolu day am léeg-léeg ay xasida yoo xam ni yëpp day def luzum maa la yalzam moo tax luzum maa la yalzam moom daa mel ne moom ci may suñu bor mi la bokk ci moom xam nga wax ne lahul tazamtu maa alayya yalzamu wa qaada lii luzuma maa la yalzam waaw neen damaa sax ci li mu bëgg rek ma di ca ne ba suñu borom nag defal ma nag luzuma maa la yalzam ci misaal yeneen yu bare bari yooyu mën na ci wax yu bari lu mel ne taxmis tey yaa gis xasida yu bari lu mel ne tuxfatul abwaab bi nga xam ne moom cosaan la Cheikh Abou Madiane Gaws moo ko defoon mooy astaghfirullah yi mu ñëw taxmis ko taxmis bi mu yokk ci yeneen ñetti xab bu bokk ak ñaar bu ànd ak ñaar yooyu muy juróom loolu la ñuy wax taxmis def na ko itam yeneen xasida yoo xam ni maanaam woyu ci wayi keneen lu mel ne sullamul jannati fi sanaa yi ala muqimi sunna loolu moom woyu ci wayi keneen dégg nga ak yeneen demee lu mel ne tasdiis it léeg-léeg da koy am du misaal loo xam ne tey juróom benn xàbb lay doon lu mel ne midaadi ci misaal midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al yamma kama zaxzaxa alcheytaana waljahla walgamma maxallahu an alqa adan xalqahu amma maaziya bilbaaqi alladi xidmati ramma min annaari walcheytaani qad uztu mundamma birabbi ila xuddaami man indahu al asma nawaytu bi madxi man ataani nawaaluhu wa inni bi ma lixtiira qat an iyaaluhu nasaakata mugnin azza qat an misaaluhu dégg nga wa waajahani dunia wa oxra jamaaluhu nga xam ne yëpp gis nga fi ne boobu du noonu la waaw mi ngoog waaw xëla daanoo wala
déedéet waa maanaam juróom-benn yi mi ngi yem mooy asma yi da naa mun damma asma indawul asma yooyu mooy juróom-benn yi ay na gis nga daa tàmbalaat yeneen na waaluhu foofu dafay tàmbalaat yeneen juróom-benn yoo xam ne mooy loolu ñuy wax tasdiis loolu gis nga noonu la ko defee ba xasida ga jàll jeex ak itam beneen mbir mooy tatris mooy jël aayab alquran tënke ko xasida yi nga xam ne tey maanaam baat yi tàmbali xasida gi boo ko jàngee fi ne jàng aaya bi loolu sëñ bi lu yéema la te sëñ bi xaw na ko def kaamil bi man jàpp naa sax ne kaamil bépp def na ko donte xam nga lu bari ci mbindum sëñ bi gisuñu ko waaw ndax ay saari lëmm da koy def fii ne am na diwaanu quraan yi xam nga boo xam ne moom ñaari diwaan la sax benn bi mu gën a mag sëñ bi laat am na bu mu ci génnoon benn bi mooy bi sëñ bi jaañ dajale te yëpp lu ci ne ab aayab alquran lay tënke gis nga midaadi bi xam nga ma yuti rasula faqad ataa Allah la ko tënke léeg-léeg mu jeexal aaya bi demaat ci beneen aaya ci biir kii bi ma xaw na maa jàpp ne aaya yëpp alquran yëpp xaw na ko def noonu diwaan quran yi boo gisee xam nga diwaan bu mag la loolu yi ci moom lañ ko xam ne te yëmut du ko def ci alquran kese da koy def itam ci turi yonente bi sallallahu alayhi wasallam muhammad léeg-léeg mu def ko muhammad yu bari léeg-léeg muhammadun léeg-léeg gis nga rabiul awwali lii tënki na ko xasida maanaam weer yëpp ak bis yëpp def na ko am na diwaan boo xam ne turi weer yi la ak turi maanaam bis yi ak turi ay bis gi ak turi yoo xam ne yonente bi la koy def ak turi at yi wam sasin ak yu dem maanaam yeneen bam sasin ak yu dem safaru bam sasin junnatu nga xam ne loolu lay tënki xasida gi loolu nag maanaam du ak saxaaba yi voilà daf ne saxaaba yi mu ko def Seydina Abubakar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ba ci malayka yi itam Seydina Jibril Mikail dégg nga Israfil Asrail mi ngoog léeg-léeg itam bu dee lu ñuy wax tadmin mooy ci biir wax ji day wax ba mu yàgg mu indi ci waxi keneen waaw nga xam ne loolu dañuy wax tadmin loolu it bari na lool ci mbindam am na yoo xam ne sax fi ne tey dafa am jamono yoo xam ne boo da nekk ci bërëb doon fa jàng am nag ci biir waa joo xam ne moo xam naa amul tawfeex daal wala boo amagu ko woon booba boobu muy sikkal maanaam yenn xasida yoo xam ne daa xamut baxaru bi mooy mawaahibu naafi waaw mawaahibu naafi baxaru bi ko suñ booyee bokkut ci baxaru yi ñu xam nga fukki baxaru yeeg juróom benn bokk ci benn dégg nga baxaru boobu daa mel Cheikh Mouhamed Yadaali As-Sinqiiti mooy ki ko sos Cheikh Mouhamed Yadaali Daymaani As-Sinqiiti moo ko sos moom baxaru bu am tawfeex la itam waaw am na maanaam moom def na ci ay way moom Cheikh Mouhamed Yadaali sëñ bi nag da koo jël way ci yenente xasida lu mel ne Mawaahibu Naafi fii Madaa'i Saafi ak Muhammad al Xaliil mooy Madd al Xabiiru ci la ko def ak lu mel ne laa ilaha illa hu mooy lisaanu shukri ak nushatul aashiq ba mu njëkk a def wax ne day mel ne ginnaaw bi la ko wayaat muy Mawaahibu yooyu yëpp ci baxaru boobu la xam nga mi ngoog moo tax nag moom caf ka mbindum Sëñ Tuubaa moom loolu moom képp koo xam ne am nga tawfeex ci làng bi wala nga dégg ko wala nga kii moom maanaam boo ci duggee tuut rek tàmbali ko seet moom waaw am na sax ñu ci bind ay téere yu am solo yoo xam ne gis naa ne maanaam boo ko yëree ci ngay gën a yëg cafka gi ku mel ne docteur Abdoul Ahad Lo bind na téere bu am solo tuddee ko al bu'dul fanni fi shi'r al madih an nabawi docteur Abdoul Ahad Lo ku jàmbaar nekk moo jiite université kulliyaat yi ci fee ci université yi mu taxaw bi waaw ak ku mel ne maanaam docteur Abdoul Ahad def na ci ay fusul yu am solo faslu boo xam ne da ko tuddee mooy ci misaal maanaam faslu yi daal xam nga téere bu rëy la téere bu am solo la maanaam téere bu agul ci rëy lool waaye téere comme téere yem yi rek waaye it na ci ay fusul yoo xam ne ci nga yëgee maanaam technique wu mbindum sëriñ bi mooy li mu tuddee al bu'du shu'uri fi amdaahi Cheikh Ahmad Bamba faslu la ci biir lu mel ne handasatul qasida fi shi'r al madih an nabawi waaw nga ne handasa maanaam mi ko pala kii bi ak ni nga xam noonu la sëñ bi tërali xasida yi ak am na faslu bu mu tuddee al binaa'ul musiqi fi madaahi Cheikh Ahmad Bamba am na bu mu tuddee at taswirul fanni fi shi'r al madih an nabawi muy dem fusul yooyu boo ko liiree di nga yëg yi ñu wax ne ci am na ñeneen nag ku mel ne tey Abdul Qadir Jenn Oustaz Abdul Qadir Jenn ku jàmbaar
bokk ci ñi jiite université bale ca bu sëñ Mamour bu sëñ Murtada waaw def na téere bu am solo tudde ko Jawahirun Nadim fii Balaagatil Xadim moom mboolem ilmul maani ilmul bayaan ilmu maani bayaan ak badiya mboolem anawin yi ci ne liñ ciy jàng ci biir xam-xam yooyu bu ci ne indil na ko misaal ci waxi sëñ bi nga xam ne tey bu ñuy jàng nii au lieu que ñu jël mbindi gaay yeneen yi fi ne noonu lañ ko jël ci mbindu sëñ bi waaw xam nga noonu dañoo desal ci lu bare noonu moom dañoo desal ci lu bare waaw danoo man li ñuy wax man gan tële dëkk loolu moom dal maanaam mbindi sëñ bi dana jege am lu ci ne loo xam ne ci lay gën a leere nga dem di ko wuti feneen ci shu'araa'ul jaahiliyya ak yu kenn xamut waaw kon loolu mooy am na sunu mbokk mu nekk fii ku jàmbaar ku ñoo xam sëñ Maam Cerno Jóob mii bind na téere boo xam ni moom it ni mu ko tuddee mooy xitaaful xasaayidi fii riyaadil xasaayidi téere bu am solo la itam boo xam ni yi ma wax ni yu ci bari leeral na ko ci bam dal nañu kon daal loolu moom mooy maanaam moom loolu moom lu maanaam lu yomba leer ci yow la mbindum Sëñ Tuubaa kon laaj bi ci mujj rek xëy na am na ñu bëri ñoo xam ne li leen jaaxal mooy xasida yi dañ koy jàng di àgg ci mu lay tarbiya ngay am ab yool mu lay àggale ci yàlla am ñoo xam ne moom dañoo jàpp ni lu dul alxuraan rek boo ko jàngee doo ci am ab yool léegi loolu tax ndax kon yool boobu ngay jàng ci nga am ci xasida yi ci jëmmi xasida gi la wala baat yi wala ki bind mbind mi maanaam ak darajaam lay xasida gi yore am déet waaw xam nga maanaam lu dul alxuraan boo ko jàngee doo ci am ab yoolu tuyaab loolu ko xamul tus moo koy wax moom maanaam koo xam ne dañ ko daa war a jàngi moom xam nga réew bi nag moom léegi sama classe gi dañoo bari waa joxoon nag yor sa téléphone loolu neex wax ko boo ko ne dugal ko nag ñëpp soxal nit ñi sonal nit ñi itam waaye maanaam ci misaal salaatu ala nabi xam nga moom du alxuraan te moom maanaam dara du ko ëpp tubi yool sax nag ndax yonente bi wax na ne man salla alayya marratan waxida sallallahu alayhi biha ashran loolu mi ngi ci saxiixu muslim maanaam ku julli ci moom benn yoon yàlla ci moom mooy julli ci yow fukki yoon loolu am na solo de waaw am na solo lool ku julli ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon loolu am na xadis yu koy wax yu ko teg dara ku julli ci moom fukki téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon ku julli ci moom junni yoon nag yàlla bind ci sa jëb yi ne yow doo dugg sa war mukk xam nga loolu xam nga loolu sëñ bi du alxuraan te loolu xam nga ne moom am na tuyaaba ju rëy tuyaaba ju xam nga moom tuyaaba ju rëy na lool léegi loolu nag mooy xasida moom salaatu ala nabi la xam nga sëñ bi boo gisee wax na ne raamat qasaidi salaata wasalaam lidil mazaya zi jawaami'il kalaam maanaam samay xasida maanaam day mel ne salaatu da ci mënta ñàkk ñoom daa mel ne ñooy sàkku sax ci ma def salaatu ci seen biir nga xam ne xasida yëpp salaatu da cee am Sëñ Tuubaa dafa bokk ci li mu jaayante woon du tudd yonente bi te julliwut ci moom fi ne lu tudd gi jege faw mu julli ci moom ak lu mu jege nga xam ne kii jàng xasida geneen sax du guru xasida salaatu sax te mi ngi julli ci yonente bi waaw te julli koo xam ni gu ànd ak tawféex lay doon waaw ndax julli cofeel lay doon julli pëstéef lay doon julli pas-pas lay doon julli tëbbu lay doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ni ma koy waxee lu bare bari Sëñ Tuubaa ay mbir na moom ay jullee moom wuti nag julli gaañi fi ne boo jëloon lu mel ne tey muxaddamatu xidma nga xam def na ci ñeent yu bokkut am na bu mag bi mu defee ci géej ga ak bu ndaw bi nga xam ne moo gën a siiw ak bu ndaw boobu rek ci misaal rek la ci ne ci julli ci yonte bi mat na juróom-ñaari téeméeri salaatu ak nangam nga xam ne foo ko jàngee ni yow xaw ngaa jege junni salaatu bu dee lu mel ne am na muxaddam xidma nazmi ak yeneen ak suxra bu gën a tuuti fi ne lu mel ne tey nuuru daareen ci misaal nga xam ne juróom benn téeméeri salaatu mi ngi ci ak lu topp jaalibatul maraaxib ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk nangam daanaka ñeenti téeméeri salaatu mi ngi ci te muy xasiru gàtt goo xam ne gaa ñi mën koo jàng ci fukki minute ak juróom daanaka mi ngoog kon maanaam moo faatixul bisri doog a ñëw ak taysiir rek durru sami nag ak fawzul muti ak fatxul xafaar fi salaati ala maaxil awzaar xasida bu am solo ci salaatu ala nabi koo xam daa jaxasoog nag da ko jaxase ak istixfaar ak bokkatu kanzul muhtadi nga xam ne moom dafa am salawaat yi daa wute salaat yoo xam ne salaatu adad la nga xam ne ay lim
lim bi ngay bëgg mu bari adad nangam am salaat boo xam ne salaatu shuhud la nga xam ne nga mel ne koy janloog yonente bi yooyu moo gën a gaaw ci ubbi xol ak ruux ak waaji ne fatxu loolu moo ci gën a gaaw yooyu nag mel ne kanzul muhtadina ci misaal nga xam ne da ngay mel ne koy janloog yonente bi melo yonente bi lay wax sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon kii jàng xasida moom xasida sëñ moom kooku mi ngi def lu am tuyaaba ndax zikr lay def zikr lay def kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat loolu la sëñ Tuubaa maanaam mbindam lépp tudd yàlla la ak sant ko ak maanaam jub ak jubbanti maanaam nit ñi ak xol yi loolu rek moo ci ne sadaat mooy lu jub te mën a jubbanti xol yi waaw loolu moom mooy salaatu ala nabi bu ko dee yeneen yi itam ay yeneen yi matxu la matxu nabi mat tagg yonent bi moom tawfeex la ci am moom waaw tawfeex la ci am ju rëy waaw ay muqaddamaat ak jës boog miimiya ak ra'iya ak yooyu nga xam ne murid yi xam nañ ko ak nooniya muy dem zikr nag moom yàllaa ko digle udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakirina allaha kathiran kon kii jàng xasida kooku moom benn mi ngi def salaatu ala nabi mi ngi istighfar mi ngi jéggalu yàlla mi ngi ñaan ndax yooyu yëpp mi ngi ci mi ngi itam moo xam mas naa ko misaal ci ne kii jàng xasida dafa bari géej yoo xam ni maanaam da cay tëbb dafa bari géej yoo xam ne da cay xuus fi ne moom mën naa bañ a xam li muy jàng waaye ruuxam moom yëg na li muy jàng moom xam na ko léeg-léeg mu dugg ci géejug tawxiid goo xam ne gu kawe kawe lay doon nga xam ne yow boo doon wax ci sa waxi bopp doo ko mën a wax léeg-léeg loolu mënoon naa cee joxe misaal ci misaal xasida gi mu tënkee laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foofu day gis muy wax yoo xam ne akrim bi mughnin xafidin laa sharika lahu fi l mulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi shiwa dha jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi dëban amuddu yadi lahu faqiran wa dëban laa yaruddu yada ilayhi ashku umuri rajiyan zafari dunya wa uxra bi xusna laazaman sayada lahu alwujudu alladi qad zaanahu qidamun maa albaqaai alladi qad saxsaxa nafada laa fi lxawaadisi shay'un qad yushaabihuhu binnafsi mustagniyan an kulliha abada xam nga sëñ bi nafas boobu yi nga xam ne ci tawxiid la loolu mënu maanaam wax ju gën a kawe ci tawxiid mënta am yow boo xamul li ngay jàng ruux gi moom xam na li muy wax ruux moom xam nga yow na xam na maanaam neew li ngay jàng yaa ngi jëf waqanteeg suñu borom ci anam wéetal ko ak kañ ko ci anam goo xam ne amul lu gën a kawe te suñu borom daa bëgg ko koy kañ waaw moo tax loolu moom léeg-léeg fi ne kii jàng xasida tabbi ci te munaaja mooy diyaaleeg borom ci anam ko ubudiya nag loo xam ne dinaa koy misaal lu bari ci matlabul maqasid asna nga xam ne waa ji mi ngi wax waxee ubudiya yoo xam ni maanaam mën na ci amee loo xam ne rek fi ne ki mën na xam ne xam foofu sëñ bi day daa tudd tur maanaam suñu borom da ko bakk ci turam yëpp tur yàlla yëpp la fi indi xam nga ba àggal nag doo ko tàmbali nag diyaaleeg boromam ngir toroxlu fi kanamam xeetu toroxlu boo xam ne moom sëñ bi xar baax la tàmbali ci wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du ltifaati wa innani sucluku du lxaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada saciya riya wal ujbu wa sumatu tuula dahriya noonu la ko topp waaw waxin waxa ni ginnaaw ba loolu laaj suñu borom moom faw mu jox la ko mi ngoog léeg-léeg nga dugg ci kañ suñu borom nag rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati nga léeg-léeg itam fi ne nga dugg ci géejug dégg nga
maanaam xaalu rida ak xaalu shukru boo xam ne lu ci demoon naa ci indi misaal yoo xam ne da nga xam ne kii jàng xasida mi ngi def lu taw fexe léeg-léeg fi ne maanaam mu dugg ci dund ak yonente bi nag ndax day mel ne ku janloog moom loolu mën naa ko misaal ci lu mel ne jës bu xam nga day misaal yonente bi ba mel ne da ngay janloog moom xam ne maanaam dër day mel ne da ngay janloog jëmmi rasul yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi tam na qad kaana daa tawassuti fi lxaddi jaali sututi walam yakun bil mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man ma shaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atab yadxaku bittabasumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun duura shabi yaftaru fi asna ibtisaam kalbarqi aw xabbil gamaam wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujin fi zulami wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamiisu nazharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi noonu la ko toppee nga xam ne léeg-léeg fi ne kii jàng xasida maanaam dugg ci tagg yonente bi ak wax ay masrabu shaafi ci misaal mënoon na ko ci misaal léeg-léeg mu dugg nag ci julli ci yonte bi nag waaw julli ci yonte bi julli yoo xam ne moom yow mënoo xalaat ba man lu mel noonu ba defal ko sa bopp waaw julli cofeel waaw yoo xam ne maanaam yu ko gën a kawe amut salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasixi nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla ala rahmati almuhdaati lilxalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaani alxiida walxayla noonu la ko toppee ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi almakra wa sawla lu mel ne dawr daale ni gis nga ni ma ko salli salaatan tamla'u samaa wal arda ya man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al-kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani al-bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin waaye xam nga xasida googu sëñ maanaam julli googu fees na kaw na bépp xam nga tamla'u samaa wal arda yaa man qaada maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al-kursiya xam nga googu salaatu sëñ bi fi ne salli salaatan laa tazaalu saatiha anwaaruha kulla xijaabin qaatiha xam nga ko moo tax kii jàng xasida moom mi ngi def lu rëy rëy la ci am solo rek mooy mu boole ko teggin yi nga xam ne moom la laaj teggin yi tudd yàlla te moytu itam waru ci mbaa gis ci sa bopp di ko def te yàlla rek a tax di sellal yéene ji itam bañ a xajamal yéene yi bañ koo jànge yéene yu xajam ni ma ko waxee lu bare bare fi ne booy lekk di xewlu nii dañ lay digal nga raxasu boo raxasuwut fi ne mën ngaa feebar xam nga du lekk ki moo la faat waaye microbe yi nga xam ne moom nga lekkaale moo lay faat yéene yi noonu la demee daa aaji yéene yu sell di ko def te yàlla rek a tax te wut ci quantité itam bu doy sëkk ndax lekk it lu mu xewale fi ne boo jëlee quantité bu bari mën ngaa am jafe-jafe ci guddi gi mi nga moo tax xasida itam mooy dundug ruux waalam bi anna dikra quutul qalbi waaw moo tax yooyu da nga ci jël lu yem lu tolloog sa ruux ak sa dox te am ca ndigal itam laa tafalu shay'an bi gayri izni loolu la sëñ Tuubaa waxoon fal idnu shartun fi qabuli sha'ni ak yéen a demee ak tegg ni ñu xam rek loolu mooy gàttal gi alquran itam mënoon naa ci ñëw am na xasida yoo xam ne alquran la ci wax nga xam ne da ngay dund ak alquran moom ñu mel ne kuy sëmb rek ci géeju alquranul karim waaw mooy lu yéeme mi ngo istigfaar noonu istigfaar moom tuxfatul awwaah bi ma waxoon nii moom sëñ bi dara gënu ko kawe ci wàllu istigfaar ak yeneen yu bare yoo xam ne sëñ moom wax na ca wax yi ni istigfaar yoo xam ni maanaam moom xar ba kii man la ak yeneen mel na ni bàyyi gën a si yaa ngi may déglu rek waa gars yi duñ la wax dara wax jeexut ba waxtu bi jeexut rek jërëjëf waaw nu def ñaan ay soññe rek ak ay waaw soññe bi de mooy moom mooy yow li tax nga maanaam nu def jotaay bi moom xëy na mooy wax yooyu yi jóg te itam di wax yoo xam ne wax dëgg yàlla ay njuumte la ak ko tooñ itam maanaam murid yi jëmm yu baax lañ nit ñu baax lañ te sell Tuuba mooy ma'wal awliya loolu la Cheikh Ibrahima Jool Machar yi waxoon
tuuba liman zaara tuuba mawal awliya tuuba liman zaara mawal awliya tuuba foofu nag am na wax yoo xam ne boo ko askane yoon wi askan ko jumaa ji askan ko dégg nga maanaam sëriñi yoon wi loolu ak tooñ la wax dëgg yàlla tooñ la te jaaduwut te rafetut itam te loolu it lu mat a fexe ba maanaam mu bañate am la ci jiitu nag mooy ki ko def mu jéggulu xam ne juum na juum gu métte moom jàpp naa xamul fii wala mosu fee ñëw waaw bu fekkee dañ ko nettalit ñi ko nettalit lañ ko wax wérut kon war naa jéggulu war naa am woyofuk jéggulu ndax li mu wax wérut te juum na bu loolu weesoo itam mboolem xeeti wax yooyu itam daa bari ci internet beeg naa yooyu it ba tey dañ ko war a xasfu dañ ko war a dindi ci internet bi maanaam Sëñ Tuubaa yàgg naa waxtaan nañ ko Sëñ Tuubaa mu wax dëgg yàlla réew mi dañ ko war a gën a fonk gën koo jàpp bañ ko def rek yëfi murit ak yëfi waa Tuubaa ak yëfi waa Mbàkke yi xam ne yàlla na ko baaxee ko réew mépp muy koo xam ni ndonol réew mi la buñ ko sàggan nañ loo xam ni adduna bi maanaam ñu bari bëgg nañ ko am te amuñu ko waaw ba tax loolu état bi ak nguur gi ñoo ci war a jiitu ci sàmm ko maanaam réew mi wax dëgg yàlla waroo dugg ci ay bërëb bi internet wala dara gis fa wax joo xam ne dañuy wax ci Sëñ Tuubaa lu ñaaw loolu kenn waru ko dañ ko dañ ko waroon na ni ñuy dindee yeneen ndax am na loo xam ne boo ko waxoon du fanaan ci internet bi dañ koy dindi waaw dañ koy dindi te dañ la jàpp si te ñi ngi ko wax sëñ bi ñooñu defaguñ dara di sëñ bi defuñu dara defuñu ko maanaam boo ko xiyaasee ak Sëñ Tuubaa lim jariñ réew mi ak lim nu taxaw ak lim nu liggéeyal ak maanaam jëmm joo xam ne yi daje ci moom rek daa bari ay mbir yu daje ci moom maanaam li mu bind ci kaw suuf gis ñu ko bind waaw ci xeeti xam-xam yëpp boo ñëwoon fi ne ci lim mbindi loxo rek yoo xam ne yu tumuranke la daal ci Sëñ Tuubaa nga koy fekk nga xam ne tey bu amoon feneen ci meneen réew ñooñu danañ jël kooko maanaam boole ko ci ndono réew mi réew mu ne am na jëmm joo xam ne boo fa duggee kenn du ci wax dara boo demoon Amérique fi ne seen bàyyi yi ñu jàpp ne ñoo sos réew ma koo ci tudd ñu jàpp la ci dugal la ci kaso ñoo xam ne kenn leen tudd foofu boo demee Europe feneen ci réew yi man réew mu ne am na ñuñ fonk ndax dafa am luñ def ci genn wet yooyu yëpp nag kooka lam def ak la ñeneen def ñëpp sëñ bi daa def ci wet yooyu yëpp kooku nag sëñ bi waruñoo sàggan ci wala kii loolu nag maanaam seetaan gi dafa am yeneen yu mën a jur yoo xam ne wax dëgg yàlla maanaam du la gën ci réew mi du la gën ci kii bi loolu moom daa mel ne moo tax jotaay bi daanaka mooy sabab bi waaye loolu rek laa ci jeexale di ñaan yàlla mu defal nu tawfeex daal noonu moom wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa jàpp nañ ko ma noppi maanaam nit ci kaw suuf mënutut a wax lu teqale Sëñ Tuubaa xam nga loolu moom jeex na maanaam loolu da ngay di sonn rek bu ñu xamee loolu dañ noppal loolu moom sëñ bi moom jeex na man day xaw ma te bari naa ci morom maanaam fi ne tey lépp lu ñaaw ak lu ñu wax ak luy sikk ak lënt ak lu ñu mën a wax ci adduna bu doon ay téeméeri junniy téere mën naa ko yër te du yàq dara ci aw xarab ci li ma jàpp Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa wax na ma ko maanaam ba ma juddoo ba léegi moom lay gëstu xam naa ci lu leer daal xam naa ne moom maanaam jëmm a ngi nii waxoon bu ko ëpp sëpp bàyyee itam noonu jekk nañ ci jàpp ko waaw murid yi foofu lañ ne loolu nag kon te waaye murid daa yomba tooñ te am benn góor gu baax gu daa nettali fii ne daa ñëw ci daara yi yenn daara ay tërbiye ñuy tërbiyew mooy leen yéen dama maanaam man ngeen maa saaga lu leen neex rek man ngeen wax ci lu bon man wenn saaga rek laay wax nee na gaa ñi wax lu bon ba àggal mu wog caayam xam ne daal di leen wax lu bon ci seenub sëriñ daal di daw gaa yi topp ko maanaam seen sëriñ xam nga loolu mooy point faible bi nga xam ne tey boo ko tuddee rek yow maanaam tooñ maanaam mënut laa dab daal mënut laa fayu ba dab la fene waaw Sëñ Tuubaa waruñu ko tudd jumaay Tuubaa gi bërëb yu sell yi nga xam ne sëñ bi leeru yàllaa ko sanc yooyu sëñ bi kenn waru cee wax dara jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mbacke ci jotaay bu am solo bi nga xamante ni ànd nañ ko ak yow waxtaan ci mbindum sëriñ bi ak ci yoon wi ak ñi nga xamante ni xëy na sëriñ bi da leen a desee jubu loolu lépp it muy ay mbir yoo xam ne it day xew ci jamono comme moom it ni mu ko baaxoo rek ci tisaare njàngaleem sëriñ bi ak di ko leeral ndax ci jamono junne moom am na ñu ko suñu borom wax ci biir wax ñoo xam ne ci seen communication seen làmmiñ la ñuy bëgg a fayee leeru yàlla gi. yu yi doon doona ak ñu fi yoon nural lay bi waaw waaye teewut it am na ñoo xam ne danañ ko jéem a fexee leeral
ci seen làmmiñ ñoom it ak ci seen i jëf di jàmmaarloog ñooñu nga xam ñoo ko bëgg a fay te ñoo ne duñ ca am ndam mukk ba dina tukki déedéet ndax suñu borom moo ko protéger boppam moo koy aaral boppam moo koy sàmmal boppam te àdduna moom xëy na baaxoon na noonu jamono ju ne rek iblis ak ay àndandoom dinañ jéem a songu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñooy xisbullaahi ak ñi nga xamante si ñoom ñoo koy tisaare loolu it waaye suñu borom yàlla suñu borom dogal na li muy dogal ba noppi kon lépp loo xam ne nit mi ngi koy wax rek ci kilifa jàmbur murid ji moom amuñu jafe-jafe ñoom moom lu ñàkk gëm seenum sëriñ waaye bàyyi leen ko rek. kon duñ am ak yow benn jafe-jafe waaw waaw ci lu wér. ndax yaakaar naa biir Tuubaa sax ñu ngi fay dëkk ak ñoo xam ni xëy na gëmu sëñ bi waaye dëkkoon nañ leen. nangu ñoo dëkk ak ñoom. ndax jàpp nañ seen jàmbur. kon ñoom boo du tudd seenum sëriñ même boo ci mënta wax lu baax it waaye boo ko du tudd sax ñoo amuñu ak yow benn jafe-jafe. kon bàyyi lépp nit ki ne lépp lu mu gëmul wala lépp loo xam ne xëy na neexu la yow tey ci salaam ni rek. bu ko defee danañ am ak yow jàmm te lu am benn tawfeex ndax sëñ bi njëriñ la loo xam ne ànd ak loolu. ñoo ngi lay sant bu baax sëñ bi ci jotaay bi ak waxtu yi nga xamante si ne jël nañ ko doon xam nañu lii mooy seen yitte te lii mooy seen liggéey ñaan yàlla suñu borom mu doon leen ci defal tawfeex ci barkeb sëriñ bi ak ci mbaaxam te nangu liggéey bépp nga xam ne yéen a ngi koy def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.